أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم أنت الواحد كل الوجود على وجودك شاهد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي فلم أجد غير خير الخلق لي سندي. ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت معتمدي وشد فقري ولا آوي إلى أحد. إني أخو ثقة أن تأخذوا بيدي لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي ومعناه مصداقا لمعتقدي. وأبدلن النحاسي يا كريم به درا وروح بذكراه على كبدي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنجوتاي ñaarel ci darus ramadaniya nga xam ne ñu ngi koy def ci qasida zeynabiya bi nga xam ne yàlla may nañu ñi tàmbali ko démb qasida bu bari xikam comme niñ ko waxee démb xikamun wa aadaabun wa jullu mawaa'idin amthaaluha li dhawi lbasaa'iri tuktabu. loolu la borom wax ci mujj gi ñi am ci fi muy wax ne daanka ma qad kaana fi zamani siba wadkur dunubaka wabkiha ya mudnibu. muy digle képp koo xam ne dafa bëgg a aw ci yoon waxoon nañ ci ndaw lim ci wax ci béjjaaw ak métidiya wax béjjaaw bu ñëwee dafa mel ni daf lay yëgal ne dee jot na ànd ak ne béjjaaw wanewu dee waaye mandarga la ci bu ñëwee ci waxtu yu mu war a ñëw. ku bëgg a jaar ci yoonu yàlla nag du def boppam xale mooy ku bëgg dara rek ku utut yàlla deful namm yàlla ci moom. moo tax mu ne daanka ma qad kaana fi zamani siba. la nga newoon ci jamono ndaw ci fo ak fowantu ak caaxaan ak bañ a topp ndigal yàlla yi ak dëddu ay ndigalam ak xafla sàggane ay ndigalam loolu lépp nga nekkoon bàyyi woon nañ la ci ngir ne ndaw nga. waaye fi mu ne nag dugg nga ci mag ñi wala war ngaa dugg ci mag ñi kon def lu baax rek moo la war. ku bëgg a bokk ci sàppe mag ñi foog fowantu moom nga war a njëkk a teet. Baay wax na ci benn leetar boo xam ne mi ngi ko bind ndawam mi ak liggéeykatam yi lim leen wax ci njëlbeen gi mooy i'lamu bi anni daaminun lakum an tafuuqu aqraanakum fi l-ilmi wal-maarifati wad-darajati wal-ghinaa wa saadati d-daarayni bi shuruutin minha tarku l-lahwi wal-la'ibi mutlaqan. mu ne xam leen ne maa ngi leen di garantil ne da ngeen raw seeni maas da ngeen leen raw dafa teg ay sabab yoo xamante ne ay charte yi bu amul rek raw boobu mënatut a am. da ngeen leen raw ci lan da ngeen leen raw ci xam-xam ku ko bëgg faaw nga jàng. innama al ilmu bi taallumi. da ngeen leen raw ci xam yàlla ku ko bëgg faaw nga am mbëggeel te dox ci yoon yàlla. da ngeen leen raw ci dayo ku yàlla may dayo rek am nga dayo ndax teraanga lépp yàllaa ko moom. laa tatlubi l izza lada al xalqi bila taazuzin inda al maliki la wala. booy sàkku teraanga sàkku ko fa yàlla ndax yàlla mooy borom teraanga. ak texe ci àddina ak alaxira bàyyi ku mu wax ne danaa la garantil texe àddina ak alaxira moom xam na fu mu ko teg ndax waxoon na ci benn leetar ne bu ngeen fàttewul liñ dexalante sama digganteeg yéen ma ni du ma fàtte li ma dexalante sama digganteeg yéen mooy defar seen àddina defar seen alaxira mu bét. moo tax am na ku doon wax di tagg baay mel ni kuy di tagg baay waaye comme nasiha la ne boo buggee àddina bu mu la raw alaxira bu mu la raw jàppal ci baay. bi cheikh ibrahima yaa saaxi ish muntaijan amwaajahu daaxira wa xayihi wa kun bihi muuthiqan wa mil ila xadratihi alfaaxira tafuuzu bihi dunyan wa uxran fa ma tafuutuka dunya wala al axira. boo jàppee baay àddina du la raw alaxira du la raw ndax yoon bi mu lay teg da nga ci amee àddina da nga ci amee alaxira te àddina boobu day nekk sa waruwaay ngir alaxira. waaye charte yi tax mu maye lool daf ne bi tarki lahwi wal laibi mutlaqan
bàyyi fo ak fowantu teg na ci yeneen waxtifaay athari salihina wal amali bima amiltum wal mahabbati fi tariqati wa ahliha ba mu jeex ku ci dellu da nga ko gis mooy fo ak fowantu moom da nga koy bàyyi jamono xale mayoon nañ la ko fi mu ne nekkatoo xale da ngaa war a bokk ci mag ñi kon da anka ma qad kaana fi zamani siba tudakkiru ayama siba wa hiya qad madat wa lam yabqa illa lawatun wa tawajjuu jamono jooju romb na kon foo ak fowantu jeex na léegi lu des mooy dox ci yooni yàlla dox yi ñi nga xamante ne dañoo am bëggeel moo tax mu ne wadkur dunubaka wabkiha ya mudnibu même bu dee sax nekkul ne jamono ndaw rek la woon waaye mus ngaa jaar ci fowantu te fekk ne boobu yaa ngi nekk mag yaa ngi ànd ak sa xel dem ba yàlla boole laag ku la waar wi dugg la fi mu ne tuubal xam ne li passé woon moom ay bàkkaar la te attaayibu min adambi kaman laa damba lahu kon tuubal jugee ci yi ngaññi woon jëm ci yi nga xamante ne yàlla namm na ko saxaaba yi gën ci mindeef ci mindeef yi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen démb am na ci ñoo xamante ne nekkoon nañ ay yéeféer la ñoon balaa yonentu di ñëw am na ñoo xam ne rey nañ ay nit am na ñoo xam ne suul nañ sax seeni doom waaye ba yonentu ñëwee ñu summi mbubu boobu sol mbubu ragal yàlla dem nañ ba bokk ci ñi nga xamante ne ñoo gën ci mindeefu yàlla yi kon buntu boobu heure bu nekk mi ngi ubbeeku comme xasida bi ñu doon jàng daaw jeeg li borom waxoon bul toog di yéem ne borom xam-xam diw kat lim am kenn mënatu koo am affaire bi yoon la ku ci jaar rek mu ngaa yegg kullu man saara ala darbi wasal yoonu nit ñu baax ñi tamit noonu la li ñuy wax heure bu nekk wàlliw yi ngay dégg amul kenn koo xam ne buñ dàqee ay maamam dafay daanu ci yàlla ñoom ñëpp ay jaamu yàlla lañ waaye loolu lépp ñu ngi ko amee li ñu am ci mbaax ñu ngi ko amee ci buntu topp ndigal yi bàyyi tere yi moo tax mu ne wadkur dunubaka wabkiha ya mudnibu fàttalikul sa bàkkaar yi tuddal sa bàkkaar yi jooy ko fàttalikul naka mooy da nga koy fàttalikoo ci tuub ak réccu bàkkaar dañ koy fàttalikoo ci tuub ak réccu mooy li ñu doon wax démb ne doomi aadama mën naa jëf ci lu passé li passé li nga ciy jëfee mooy tuub ak réccu loolu mooy ubbil na la buntu tuub dafa war ci alquran ak sunna dafa war ci dajeeg borom xam-xam yi ndax yàlla subhanahu wa taala moo wax ne wa ida jaaka alladina yuminuna bi ayatina faqul salaamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi arrahmata annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taaba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurun rahim yow yonentu sallallahu alayhi wa sallama gaañi buñ la dikkalee gëm yàlla jotal leen nuyoo bu jugee ci yàlla wala nuyu leen ne leen yàlla kat mooy xemem loo leen ci yërmande yàlla ne yàlla dafa dogal ci boppam yërmande ku def lu ñaaw te fekk ne ba nga koy def da ngaa réeree mujj ga wala da ngaa réeree ne sax lu ñaaw la tuub gannaaw loolu rafetal mooy dabaatal li nga mën yàlla dana la baal ndax yàlla moom ku mën a baale la mooy ne buntu tuub mi ngi ubbeeku fàttaliku boobu bàkkaar yi daf laay war a fàttaliku pour nga tuub dellu ci yàlla ma ne tuub dafa war da ngay tuub dellu ci yàlla moo xam da ngay tuub ngir jëf ju ñaaw joo xam ne yaa ngi ko doon toggoo wala ngay tuub ngir wax ju ñaaw joo xamante ne yaa ngi ko doon toggoo wala ngay tuub ngir jikko ju ñaaw joo xamante ne yaa ngi ko jikkoo woon wala ngay tuub sax ci jéem a saxal am ak leneen lu fi nekk ak yàlla wa man yaddaai l irfana wa huwa mushahidun si wallahi fi daawaahu laysa bi saadiqi tuub boobu nag dafa war ci alquran wa tuubu ila allahi jamian ayuha almuminuna laallakum tuflihun yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuhan tuub bu wér dellu ci yàlla tawbatan nasuh ibnu ajiba ba mu koy jàngale ci miraaj tashawuh daf ne mooy al istigfaaru bil lisaan wal iqlaau bil abdaan wa al istigfaaru bil lisaan wal iqlaau bil abdaani wa muhaajarati sayyi al xillaan dégg nga wa adamul israari bil janaan mooy ne sa làmmiñ dafay tuub njëkk waaye sa xol da ngay fexe ba sa mbooleem jëmm ji rekkeeku jugee ci li nga xamante ne moo doon jëf yu ñaaw yi ñu doon def ñu bon ñi nga xam ne yaa ngi doon ànd ak ñoom jamono ba ngay def lu ñaaw nga fexe ba bàyyi leen Cheikh Omar Fouti ci Rimah da wax na ne loolu ci teggini tuub la bokk na ci teggini tuub mooy ne boo tuubee dellu ci yàlla ba pare ñu ngi daan ànd ak di def lu bon nga tongu leen barab bi nga xam ne yaa ngi fa daan def tamit nga fexe ba bul fa jegeeti waaye bañ a nuur ci bàkkaar bi tuub dafa war te yéexee ko beneen bàkkaar la moo tax wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun ku tuubu da ngay mujj bokk ci tooñkat yi ba ñuy jàng ci laxdar yi ñun ñëpp lu mu wax wa yajibu alayhi an yatuba ila allahi taala qabla an yasxata alayhi kenn ku nekk ci ab mukallaf dafa war a tuub ci ay bàkkaaram njëkk yàlla di sàññi sàññ ak yàlla nag bokkut ak sàññ ak nit
ñëw na ci tafsir Baay di wax ne bépp jikko bu doomi aadama am njëlbeen gi xaraam na ci yàlla waaye mujj gi moo dagan ci xaqam mooy ne sàññ ak yàlla mooy yàlla mbugalee nit ki rey ko balaa muy tuub wala mu mbugalee ko tëj buntu tuub ci kanamam ndax buntu tuub am na ñoo xam ne yàlla mun na koo tëj seen kanam innama tawbatu ala allahi lilladina yacmaluuna suua bi jahalatin summa yatubuuna min qarib fa ulaika yatubu allahu alayhim wa kana allahu aliman xakima wa laysat altawbatu lilladina yacmaluuna sayiati xata ida xadara axadahum almawt qala inni tubtu lana wa alladina yamutuuna hum kufar ulaika atadna lahum adaban alima tuub ñu ko yàlla jagleel mooy ñi nga xam ne ba ñuy def bàkkaar bi dañ koo def ci jumte réeree ñu tuub ci lu jege dabaatal moo lay wane ne yéexee bi tamit bàkkaar la waaye ki nga xam ne dafa dem ba xam ne dee jot na léegi xaaral ma profité tuub doo xam ne amatul benn yaakaar ci boppam kooku buntu tuub tëju na ci kanamam waaye ab jullit nag heure bu tuubee yàlla mën na koo jéggal waaye koo xam ne yéeféer la li fekk jant bi fenqagut ci sow kooku saa yu tuubee yàlla dana ko jéggal ndax loolu pour xemem loo nit ñi pour ñu tuub la ndax al islaamu yajubu ma qablahu wa tawbatu lmumini jaat muthmira maqbulatan walaw qubayla algargara wa hadihi tawbatu aydan qul biha bada tuluci shamsi min magribiha ab ku gëm moom bu tuubee moom bu demee sax ba àgg ci xar-xari tuubam yàlla mun na koo nangu loolu ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko man taaba qabla an tatlua shamsu min magribiha gufira lahu dégg nga tuub boobu nag war na ci ab jullit li fekk jant bi kurut jullit li fekk jant bi fenqeewut so saa yu tuubee rek yàlla dana ko jéggal te tuub boobu buntu la pour yokku gëm yàlla Mawlana Cheikh Ibrahim ba muy jàngale ci laxdar ci ruxul adab wax na wa in aradta ziyada al iman fa tub nasuuxan ardi fanha ihsaan tawbatu nasuux boobu dana yokk gëm yàlla képp koo xamante ne dafa bëgg a gëm yàlla am na ay jëf yoo xamante ni borom laxdar yoom koy tudd wax na ne mooy chartaay tuub an nadamu ala ma faata réccu li nga xamante ne moo faat mooy métit lu jëf ji ba nga xam ne da nga wax ne de démb bi moo ko defoon bu dëppaatoon jëf ji du ma ko defaat an nadam moo tax ñu ne réccu rek tuub la moo tax borom ibnu ashir mi jàngale daf ne wa tawbatun min kulli dambin yustaram tajibu fawran mutlaqan wa hiya nadam yaani tuub mooy réccu rek te ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wax ne ku réccu ab jëf ju ñaaw yàlla dana ko jéggal balaa muy istigfaar sax ndax istigfaar am na ñenn ci borom xam ñu ne chartu kamal la rek ci tuub bu nadam amee kon an nadamu ala ma faata wa niyatu an laa yahuda ila dambin fi ma baqiya min umrihi bàkkaar bi moom dootuma ci dellu muy yéene bu wér nag wa an yatruka al maasiyata fi saatiha in kaana mutalabisan biha fekkee mi ngi làmboog bàkkaar bi wala jamono jooju mi ngi koy def mu set ci wala yaxillu lahu an yuaxira tawbata kon yéexee tuub bàkkaari boppam la wala yaqula xata yahdiyani llahu xaaral ma toog rek ba yàlla jubal ma te yow sa wërsëg yi ajoo ko foofu loolu yëpp yàlla la ndax mu ne loolu fa innahu min alaamati shaqaay loolu ci mandargaay texee di la bokk mooy loraange boo xamante ni dafay dikk ci kanam wal xidlaani mooy gàcca mooy nit ki yàlla def ci moom kattani mooy ko wal iyaadu billah wa tamsil basirati réccu bi nag nit dafa war a réccu bàkkaar ngir ñaaw bim ñaaw ci sharia wala mu réccu bàkkaar bi ngir ne yàlla daf koo ñaawal waaye nit du réccu bàkkaar masalan kuy naan sàngara ba bugg a dee ne nag moom mi ngi réccu affaire bi ngir affaire bi dafay lor wér gi yaramam loolu du na dem da nga koo war a réccu ngir ne lii dafa ñaaw da nga koo war a réccu ngir ne lii sharia da koo xaraamal tuub boobu la ñuy wax buntu bi mi ngi ubbeeku pour kuy mooy yàlla ku nekk waaye diw moom lu muy def yàlla dootu ko baalati loolu ku xam du ko wax loolu ci mandargaay réer la bokk te ñëw na ñu ne am na jaamukat yàlla bu xool benn mooykat yàlla ne diw mi moom yàlla dootu ko baal ay bàkkaaram mu ne yàlla wax yu yenentu jamonoom ne ko waxal diw ne ko jéggal naa ko mbooleem bàkkaaram yi waxal kële ne ko lépp lu mu defati rek lu neen la moom mooy kan ba may jiitu ci samay atte Xajaaj ibn Yusuf ba mu demee bay dee wax na lu mel noonu naan yaa rabbi qad xalafa al aadaa wa ijtahadu bi annani rajulun min saakini nnaari ayaxlifuuna ala amyaa wayxahum maa ilmuhum bi aziz bi karimi al afwi gafaari yàlla sama noonu yëpp ñu ngi waat ne nañ mën moom safara rek waaye lu ñu xam ci sa yërmande ak sa teranga ak sa mun a jéggale yàlla mën naa jégal ku ko neex yàlla jégal ñëpp wa tawbatul mumini ma ne
bàkkaar boobu nga def am na jëf yoo xamante ne mën na koo faar mooy lu mel ni mukaffiraatu zunub bàyyi jàngale na ko waddum ala mukaffiraati zunub akaduha ba mu jeex ba salaatu tasbixin wa tasbixun kada tadabburu alqurani raain maxada yooyu yëpp ay mukaffiraat la yoo xamante ne dafay faar bàkkaar yi te ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man qaala astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi gufirat lahu jamia dunubi képp ku wax ne ku wax baat boobu te fekk na mu ngi koy wax ànd ak ixlaas yàlla dana ko jéggal mbooleem bàkkaaram mi donte sax dañoo nekkoon ci xare mu dëddu wane gannaaw kon buntu tuub lu yaatu la boo demee ci bayaan wa tabiin ci mujj gi bàyyi indi na ci wax yu bëree bëri yoo xamante ne li muy wane rek mooy siatu rahmatillahi tabaraka wa taala yërmande yàlla gi ñëpp xaj nañ ci kon nañ xemem loo nit ñi lu leen yóbbu aljana nañ xemem loo nit ñi lu leen bëggloo yàlla te bañ a dog seen yaakaar ci yàlla subhanahu wa taala dégg nga moo tax mu ne wadkur dunubaka wabkiha ya mudnibu binnadami waltawbati walrujuu ila allahi tabaraka wa taala bil inabati arrujuu amma dammahu shar waaye bokk na ci chartaay tuubi tamit raddul mazalim boo demee ci borom ibnu ashir bokk na ci lu mu tudd wal yetalaafa mumkinan istigfaar mooy loolu mën a dabaatal rek na nga ko def bu dee alal la mun nga koo dabaatal ci delloo ko wala xamatoo borom mënoo koo delloo mun nga koo saraxel bu doon ay waxi làmmiñ la ay jëw la Cheikh Ahmad Zarruq wax na ne ñenn ñi ci borom xam-xam yi nee nañ képp koo xamante ne da nga koo tooñ wala nga jëw ko wala lu demee noonu nga yëg ko bëgg a tuub ci loolu mu ne saa yoo jullee nga julli juróomi julli yoo xamante ne saa yoo jullee da nga wax ne da nga ko jéggalul yàlla juróomi yoon yàlla dana ko jéggal am na ñaan bu ci siiw boo xamante ne dañuy wax ne allahumma man kaana ali ñoo na ci ñaan boo xamante ne maasur la dañuy borom xam ne dañuy bëril nit di ko wax man kaana lahu alayya xaqun dégg nga aw ala walidayya asaluka an taghfira lahu mu nekk li nga xamante ne moom ngay remplacer tuub boo xamante ne ma kaana fi l ardi ba mu jeex dégg nga moo tax mu ne wadkur dunubaka wabkiha ya mudnibu wadkur munaqashata alxisaabi fa innahu la budda yuxsa ma janayta wa yuktabu wala wa yuxsabu mu ne wadkur munaqashata alxisaabi lu jafe xisaab bi nga xam ne war naa am ëllëg mu ne dee ko fàttali ko heure bu nekk ndax démb wax nañ ne képp koo xamante ne mi ngi bàyyi xelam ne xisaab dana ñëw war naa góorgóorlu ba mu yegg ci mbugal yàlla am na loo xamante ne nag tawfiqul ilaahi la kan nañ ci bokk waaye waru dëgg mooy xam ne da ngay dee te jéemoo rafetal man alima annahu yamuutu fal yuxsin ndax mu xisaab boppam njëkk ndax xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu wàllu yàlla yu mag yi daan nañ toog guddi jël waxtu woo xamante ne dañuy xisaab seen bopp ci ñu def ci bés bi xool lu ci yoon ak lu ci dud yoon lu ci dud yoon ñi déem a dellu ci waaja li ma waxoon wal yatalaafa mumkinan jéem cee dabaatal luñ mën ndax yaa ayyuhaa llaziina taqullaha wal tanzur nafsun maa qaddamat li gadin li ngay jiital ci jëf yu baax ëllëg war nga koo xam te gis nga yàlla ba ma waxee bés penc daf koo tuddee xad mu mel ni bés bi nga nekk rek bés bu ci topp la pour wane ne lu jege la te bés penc li nga doon jëf tey moo nekk sa àndandoor waa ji waxoon na ci manzuumam bi ne wa amalul mar'i rafiquhu gada qabla tariqi itlub rafiqan jayyida jëfi nit ki mooy àndandooram suba ñoo ci xadis Anas ibnu Malik mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne yatbau almayita thalathatun ahluhu wa maaluhu wa amaluhu fa yarjicu ithnaani wa yabqa waxidun yarjicu ahluhu wa maaluhu wa yabqa amaluhu mu ne doomi aadama ñett a koy topp buy dem ci bàmmeelam alalam dina ko topp mu nga am sa moomeel mu topp la mu nga am sa waruwaay ñi teg la ci mu nga am sa oto ñi teg la ci nga am say sa mbokk moo xam say doom
sa doomi ndigg wala say mbokk wala say doomi mbokk ñu topp la nga am say jëf ñu topp la buñ demee ba ci bàmmeel yi nag lu mu yàgg-yàgg moom nit ñi dañ dëpp bala alal gi dana dëpp bala nga des fa yow ak sa jëf yi buñ baaxee di yaatal buñ bonee di xatal ne yàlla dafay wax nit ki foofu ne ko ibna aadama dahabu wa tarakuk wa fi turaabi dafanuk walaw baqaw maaka ma nafauk fa lam yabqa laka illa ana wa ana alxayu alladi la yamut ana sa mbokk yi ana sa alal gi dem nañ bala fi gas bàq gi ba mu xóot suul la ci te buñ desoon ak yow tamit duñ la jëriñ deseetoo kenn man rek nga dese te man maay ki nga xamante ne du ma fi jógee kon kuy jàpp jàppal yàlla te képp koy jàpp bi nga koy jàpp na nekk sa jàpp bi nga jàpp yàlla boobaa doo ci perte dara mooy lépp looy def rek na yàlla tax pour nga bañ cee perte dégg nga mooy sa jëf mooy sa àndandoor jëf jooju nag pour mu jëriñ la na nga fexe ba mu nekk àndandoor bu rafet mooy na nekk ay jëf yu rafet waaye xisaab yàlla kum xisaab rek am nga problème am na ku taxaw yàlla na ko dama lay xisaab sama mbaax wala sama mbaax wala say jëf mu ne ko samay jëf yàlla mu ko xisaabee gis ne dara dese ko lu ko war a yóbbu aljana moo ko yàlla xisaab ma ci sa mbaax moo tax ba ñuy jàng ci ilbiiri lu ma waxoon wala waafayta rabbaka duna dambin wa nuqishta alxisaaba idan halakta ولم يظلمك في عمل ولكن عسير أن تقوم بما قد حملت ولو قد جئت يوم الحشر فردا وأبصرت المنازل فيه شتى لعظمت الندامة فيه لهفا على ما في حياتك قد أضعت تفر من الهجير وتتقيه فهلا من جهنم قد فررت dégg nga boo ñëwaloon yàlla te amoo benn bàkkaar sax te ana kooku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man dha alladi ma saa qatu man lahu alxusna faqat Muhammadu alhaadi alladi alayhi jibrilu habat yàlla xisaab la bugg lu ñetti seen mbir pour xisaab la ci alku ngay mujj te yàlla tooñu la ci benn jëf nag ndax laa zulmal yawma ba soobu loolu mooy nekk shihaar bi laa zulmal yawma yàlla tooñ kenn inna allaha laa yazlimu mithqaala habatin wala mithqaala darratin dégg nga te ku dem ba bés penc tamit boo gisee wàccuwaay force nga réccu ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ma min ahadin yamuutu illa wa nadima mu ne kenn du dee lu dul réccu na ñu ne ko xiila wa ma nadamatuhu ya rasulallah qaala in kaana muxsinan nadima an laa yakuna zdada wa in kaana musian nadima an laa yakuna nazaa mu ne ku dee rek di nga réccu ñu ne ko waaw yéenatu ku dee moom ni muy réccoo mu ne boo demee ba gis wàccuwaay ca bés penc boo nekkoon ku baax tamit da nga réccu lu tax gënoo yokk sa yu baax yi boo nekkoon ku bon tamit da nga réccu lu tax génnoo ci yu bon yi nga nekkoon moo tax yal na yàlla saxal ci lu baax tafirru min alhajiri wa tattaqihi fa halla min jahannama qad fararta nit ku nekk bu tàngee léegi nga ut parasol wala nga ut oto wala doo dox sa soxla yi kon ñeme woon naaj bi bul ñeme lu safara bàyyi am na ci benn waxam ni naan am na jëf yoo xamante ne daal ñeme lu safara la waaye mbaaxu yàlla ëpp na yooyu yëpp waaye am na loo xamante ne ci jàngale la bokk wadkuru munaqashata alxisaabi fa innahu laa budda yuxsa ma janayta wa yuktabu lépp loo xamante ne toggoo nga ko def nga ko ay wax ay jëf yàlla mi ngi koy bind inna naxnu nuxyi mawte wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum wa kulla cheyin axsaynaahu fi imaamin mubin yàlla mu ne bés penc moom mooy dundal ñam faatoon ci àddina pour pang leen ngir atte leen lañ defoon dañ koy bind seeni jeexital lépp dañ koy bind te lépp ñu ngi ko bind ci téere bu bét boo xamante ne lawxul mahfuz dara du ci réer ndax boo ñëwee nga ne da ngay dëgër fit pour weddi yàlla waxloo sa cër yi yow boo waxee cër yi nag lu tax ñu wor la tey qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay boobu moom pexe amul waaye ñëw na ci benn
xadis am na ñu ko doyadil ñu ne jaam dana dee ci def lu bon te nit ñëpp dañoo jàpp ne ku baax la yàlla ne ko lii mooy say jëf xam nga ne dara baaxu ci waaye lii mooy samay njortu jaam ci yow du ma dog samay njortu jaam ci yow dugal naa la aljana ngir sama jaam yi lu ñu jàpp ne ku baax la moo tax nañ jàpp ne ñëpp ñu baax lañ te bañ a jàpp ne ñëpp ñu bon lañ Baay wax na ne bokk na ci shurutu tariqati wa taxsinu danni bil ilahi muhattamun rafet njortu ci yàlla waaye rafet njortu ci yaamu yàlla yi ndax rafet njortu moo amul pertement boo jàppee ne nit ku baax la te fekk na ku bon la pertoo ci dara waaye nit diw ku bon la te fekk na ku baax la am nga ci baakaar kon rafetal njortu te bañ a perte dégg nga bayti bi naka la woon fa innahu la budda yuxsa ma janayta wa yuktabu li nga nekk yëpp yàlla dana ko bind dara mënu ko rëcc wa kulla cheyin axsaynaahu kitaaban bu dee yéeféeri nag fa zuuqu fa nazidakum illa azaban ndax loolu ngeen jiital ndax ñi jiital lu baax danañ koo fekk inna lil muttaqina mafazan xadaiqa wa anaban wa kawaiba atraban wa kasan dihaaqan laa yasmacuuna fiha lagan wala kidaban jazaan min rabbika ataan xisaaban ñi def lu bon bu ñëwee loolu lañ fay fekk ñi def lu baax bu ñëwee loolu lañ fay fekk xam nga ne fii mënoo fi am sa compte boo fi mënta ubbi mënoo toog rek ne xool sama wéef bi daal mën naa xëy rek ma fekk fa mu jur xaalis wéef bi du jur dara li nga fa duggal rek nga fay fekk fële tamit li nga fa yóbbu nga fay fekk te li nga fa yóbbu yàlla heure bu nekk yàlla mun na ngay def benn mu may la fukk ba lu amul dayoo nga def benn bu ñaaw mu wàññi la benn ci fukk yooyu kooku xam nga ne ku baax la nee naa sànq yàlla da nga gis yërmandeem ba xam ne kenn jëmul safara waaye yenn saa yi nga gis yeneen feeñuwaay yoo xam ne da ngay jàpp ne kenn du mucc waaye mbaaxu yàlla bu feeñee ñëppay mucc yàlla nañ ànd ak mbaaxu yàlla ñu ñëpp wadkur munaqashata alxisaabi fa innahu la budda yuxsa ma janayta wa yuktabu lam yansahu almalakaani xiina nasiitahu bal athbataahu wa anta laahin talaabu yi nga doon nekk ci àddina ci fowantu caaxaan amaana yow yaa ko fàtte ndax sa sàggan waaye ñaari malaaka yi nga xam ne dañ leen a dénk ñi bind seen mbir ñoom fàttewuñ ko benn yoon bal asbataahu ñu ngi ko saxal di bind wa anta laahin talaabu jàpp ne dara xew te fekk ne lépp a ngi xew te ñun seen liggéey lañ nekk wa inna alaykum la xaafidina kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluun am nañu yàlla booleeg yow yoo xamante ne ñu tedd lañ fa yàlla ay malaaka lañ di bind tax xam li ngeen nekk di ko bind maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid baat boo wax am na ñu koy bind xam naa ne mën nañ bind de am na koo xamante ne raqib mi ngi bind am koo xamante ne atid mi ngi sàmm di bind am na koo xam ne mi ngi teew boo defee lu baax ci mbaaxu yàlla dañ la koy bindal fukk mooy li ñëw ci xadis Abu Hurayra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ida axsana ahadukum islaamahu fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi casharati amthaliha ila sabcimiati dicf wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu lahu bi mithliha ànd ak mbaaxu yàlla boo xamante ne benn bu baax boo def ñi bindal la ko fukk benn bu bon boo def dañuy wàññi ci fukk yooyu benn rek mooy benn bon lañ la ko bind mooy wàññi nañ benn ci fukk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne toskare ñaan la ki nga xamante ne ay bennam dem nañ ba ëpp fukk-fukka mi loolu mooy dayoog pertement yàlla nañ ci yàlla mosal mooy muflis xam nga nit ñi ci bés penc ci ñetti xaaj lañ am na koo xamante ne ganiyu la moom am na lu ko doy sëkk te du jeex am na koo xamante ne muflis amu dara faqiir la amu dara lu mu indaale am na koo xam ne ganiyu la waaye borom xàq yi buñ ci jëlee rek mu jeexal mooy ñu jàngoon al muflisuuna alladina daat amaaruhum fi gayri taatillahi ci laxdari yenentu laaj na saxaaba yi xam ngeen koy muflis ñu ne ko ah déedéet yàlla ak yenentu ñoo gën a xam mu ne leen muflis mooy ki nga xamante ne ba muy ñëw bés penc indaale na ay jëf yu baax waaye saaga na kii tooñ na kii jël na xaq diw yàlla di jël ci xaq yi di delloo di jël di xaq yi delloo ba affaire yi jeex te xaq nit ñi jeexagul yàlla jël bàkkaar yi ñeneen ñi teg ko dugal ko safara nga xam ne làmmiñ garaw na lisaanaka laa tadkur bihi awrata mriin fa kulluka awratun wa linnaasi alsunu dégg nga naka la lam yansahu almalakaani xiina nasiitahu bal athbataahu wa anta laahin talaabu yàlla booy la koo xamante ne comme ci xadis abu umamata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kuy bind lu baax mi ngi sa ndeyjoor kuy bind safaan mi ngi sa càmmooñ boo defee lu baax ñi bindal la ko boo defee sa càmmooñ
ki nekk sa ndeyjoor daf naan kaan may ko ndax dana tuub boo demee ba passé juróom benn waxtu nag ñu ne ko noppal ñu ci moom nga bind ko nga bind bàkkaaram mooy ne ku bëgg a mucc dellul ci li Baay waxoon fali fi tariqi alxatmi ahmada manhaju wa amma tariqa algayri la atanahaju tariqum biha tufa aljaraimu kulluha wa walijuha fi alliyina muwallaju ku bëgg a mucc jàppal ci buumu Cheikh Tijaani rek il faut nga mucc nekk ci ni mu ko bëggee dootoo am bàkkaar waaye di nga yegg ci lu gën a kawe mooy da nga yegg ci yàlla subhanahu wa taala lam yansahu almalakaani xiina nasitahu bal asbataahu wa anta laahin talaabu والروح فيك وديعة أودعتها ستردها بالرغم منك وتسلب درس yu mel noonu jàng nañ ko lu bari ruux bi nekk ci yow dénkaane la Labid ibnu Rabiata waxoon na wa mal maalu wal ahluuna illa wadaa'iun wala budda yawman an tustaradda al wadaa'iu alal yeeg njaboot yeeg ruuxu geeg lépp lu la yàlla jox rek ay dénkaane la bés dana ñëw dana ko rekki te danañ la ci laaj nag ndax ñoo ne ci xadis kenn du jéggi bés penci lu du yàlla laaj na ko xam-xam bi foo ko jëlee ba nga ko amee sax xam-xam bi loo ci def sa alal bi loo ko def ak foo ko utee sa ndaw gi loo ko def sa dund gi lépp ci loo ko def loolu bu nga ko laaj foo jëm yaa xi dégg nga wa ruuxu fiika wadiatun uditaha sa tarudduha birragmi minka wa tuslabu il faut que bés dana ñëw yàlla dana ko delloo mu neex la wala mu naqadi la danañ ko rekki ci yow jël ko ndax tànnloo wañ la bëgg fee des taxu fee des bëgg a dem taxut a dem ku nekk rek li dox sa digganteeg sa dee mooy sa bés bu mujj fa ida jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun moom munoo dem balaa sa waxtu munoo dem gannaaw moom heure bi la yàlla daytala rek ci ngay dem ruuxu boobu nag dafa mel ni am na kuy taxaw heure bu nekk di la wax ne sa ruuxu bi laa soxla kooku lu baax rek ko war ci xasida ba taiya ba waxoon na loolu wa tadcuuka almanuunu duaa sidqin alaa yaa saaxi anta uridu anta yow mii laa soxla ma keneen yow loolu lu baax rek moo fa mën a jëriñ nit ndax doomi aadama bi dafa mel ni ay bés la bés bu dem rek am na lu wàññeeku ci dundam ku ko xamee noonu foog nga bàyyi xel yenn yi sa noxo bu génn rek am na lu wàññeeku sa dund xam nga ko wala xamoo ko moo tax wa ruuxu fiika wadiatun uditaha sa tarudduha birragmi minka wa tuslabu wa gururu dunyaak allati tas'a laha daarun xaqiqatuha mataaun yadhabu àddina bi nga xamante ne mi ngi lay wor ba nga xamante ne yaa ngi kër yi ngir moom kese xamal ne xaqiqaam dëggantaan ab poñet la boo xamante ne dafay dem yaa qawmi innama hadihi alxayatu dunya mataaun wa inna al axirata hiya daarul qarir àddina bi poñet la rek waaye kër gi sax moom mooy bés penc wal axiratu xayrun wa abqa wala laaxiratu akbaru darajatin xam naa gaañ am nañ ci lu bëree bëri xalaat yu yaatu wala laaxiratu xayru laka min al-uula mos naa toog ak sëriñ bi bés ñuy waxtaan rek bu yàgg ma ne ko xay yàlla waxut kenn dara mu ne ma xay doo bàyyi li ngay wax ne baala fi naa wañal fu jaala fi jaxim ku ko wax alxuraan yëpp ku ko wax mu ne ko tekk yàlla ko wax kay dañ koo miin rek yàlla waxut kenn dara te wax alxuraan yëpp ay waxam la wa gururu dunyaaka allati tasaa laha daarun xaqiqatuha mataaun yadhabu àddina benn la ci sa noonu ñeent yi nga xamante ne dañuy dox ci sa digganteeg egg sa namu bi yàlla am ci yow waxoon naa ko ne ci darsi bi ne boo gisee ŋàññ bi ñuy ŋàññi àddina duut àddina ci jëmi boppam la ñuy ŋàññi ndax jëf ju baax bu la mën a jëriñ ëllëg rek àddina bi nga koy defee waaye àddina bi ñuy ŋàññi mooy àddina bi nga xamante ni dana dox sa digganteeg topp ndigal yàlla
addina bi ñuy ŋàññi mooy addina booy xamante ne dana dox sa digganteeg dox ndigal yi addina bi ñuy ŋàññi mooy addina bi nga xamante ne dana dox sa digganteeg bëgg yonent bi addina bi ñuy ŋàññi mooy addina boo nga xamante ne dana dox sa digganteeg gis ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim te omatu woo ci gannaawam te mu ngi wax ne namm ci mindee fi mooy mu màng leen ak jëmale leen seen borom ba nga xamante ne awaa'iq yeeg yëpp lay teggi jëm fale adduna boobu la ñuy ŋàññi waaye adduna bi nga xamante ne yóbbu na la nga gis ku mel ni Baay boobu kenn du ko ŋàññ waaye li ñuy ŋàññi mooy fontu ba Baay yu baax yi wal malaahi wal magaani min kiraanin aw mabaani kullu di wayka saraabun wabgi ruuxan lil maani loolu lañ namm ci yow te loolu boo ci yeggee dëggantaan wërsëg lu mu yaatu yaatu rek mun nga koo diriger ci lu baax mooy li Baay di wax waj'alhu al-maala as-saaliha fi yadi ar-rajuli as-saalihi mooy àddina boo ko amatee bu baax da nga koy soppandiku ci lu neex yàlla waaye gaañ boo déggee dañuy wax boo xam ne da ngay jàpp ne boo dundaatee ñaari fan sax yow yaa ngi ci erreur waaye boo koy dund ci kanamam Baay lu mu yàgg-yàgg neex na boo koy dund ci ndigali Baay lu mu yàgg-yàgg neex na waaye waaju lu ma wax ne wa laysat hadihi dunya bi shay'in tasuuka xiqbatan wa tasurru waqta wa gaayatuha ida fakkarta fiha ka fay'ika aw ka xilmika ida xalamta sujinta biha wa anta laha muhibbun fa kayfa tuhibu ma fihi sujinta ba mu jeex àddina bu la sololee mu ne daf lay waaj daf yàgg-yàgg ci rafle loola la jëm mu ne bu la ñamalee lekk daf lay suural rek pour mun laa gën a lekk mu ne àddina daal dafa mel ni kuy jur ay doomam ba pare di leen lekk waaye àddina booy defee lu baax du àddina boobu waaye ma ne àddina benn la ci noonu yi nga xamante ni dañuy dox sa digganteeg namu yàlla ci yow arbaatul aadaau tussabaanu dunyan hawan wa nafsu wa cheytaanu silaaxuha liqaau xalqin id yaqa kada alkalaamu walmanaamu walshaba wa sijnuha aluzlatu wa sijnuha aluzlatu wa sijnuha aluzlatu waljuu sahar dégg nga والصمت السهر والجوع بالنشر المرتب ظهر وسجنها العزلة والصمت السهر والجوع بالنشر المرتب ظهر nit ki ñeenti noonu la am mooy àddina ak bakkanam ak bànneexu bakkanam ak seytaane seen namm ci yow mooy nga sàggane yàlla te namm yàlla ci yow mooy nga jublu ko am nañ seeni ngàndaay mooy dajeeg nit ñi ci wax yu amul fayda liqaau nnaasi laysa yufiidu shay'an siwa al iksaari min qaalin wa qiili fa aqlil min liqaai nnaasi illa li axdi al ilmi aw islaaxi xaali illa min qiilin wa qaali fa aslix min liqaai nnaasi illa li axdi al ilmi aw islaaxi xaali benn mooy dajeeg nit ñi rawatina dajee bu amul njëriñ waaye dajee boo xamante ne mooy dajee bi Baay bëgg ci taalibe mi mooy bi mu waxoon ne la axmilu nnaasa ci leetar boobu mu ne wal ijtimaau li salawaati alxams wa qiraati alwadifa wa dikrillahi sirran wa jaran xam nga ne dajee yooyu dajoo yuñ bëgg la waaye dajee boo xamante ne ay mboosoor rek lu la ciy jëriñ neew ci booy dajee nit ñi ne fekk ne xam-xam ngay ut wala da ngay yokkute ci yàlla wala da ngaa bëgg a defar sa àddina loo xamante ne da nga ci dundee pour topp yàlla kon bokk na ci seeni ngàndaay dajeeg nit ñi ak wax ju bëri wax bu amul benn njëriñ wax boo xamante ne lépp day lore wax jooju dafa xaram wax joo xam ne lenn day lore lenn du lore bàyyi ko moo gën wax joo xamante ne du lore te du jëriñ it néewal noo ci mën a néewalee rek baax na ak nelaw bu bëri nelaw du ma ci mën a wax lu bëri ndax dama ko mën waaye ni ñu jéem a def pour wàññi ko rek baax na nahaaruka bataalun wa layluka naaimun kadalika fi dunia taayishul bahaimu bëccëg gi liggéeyoo dara jàngoo dara guddi bu jotee jaamoo yàlla di nelaw rek ku la oowut ne la bahima nga tamit xamal ne bahima nga nit ñi dañ la koy nëbb dégg nga ak nelaw bu bëri ak lekk ba regg Mahamad Touré bu fi nekk toon ma ne kooku Touré yi la lekk ba regg nelaw rek moo ci tegu boobaa yaa ngi dundal sa bànneex yi waaye boo buggee xeex ak ñoom ak seen ngandaay yu bëri yooyu yëpp mooy nga fexe bay wéet lu gën a bëri ci say waxtu waxuma kenn nag mu jugee fii dem dugg xalwa ndax dugg xalwa tëju sax lay wax
dafa am charte charte bi ci gën a feddaliku nga xam ne am la mooy yow kenn soxla wala ci dara soxla woo kenn ci dara xam nga ñun ñëpp loolu xaal charte boobu moom ay nekkul ci ñun ku soxlawul kenn ci dara tamit am na ñu la soxla dégg nga kon koo kenn santu la nga tëju koo xam ne ñu ngi lay soxla kenn santu la nga tëju koo xam ne yaa ngi soxla nit ñi tamit kenn santu la nga tëju waaye nag tëju yenn saa yi di sàcc sa bopp di dox sa say mbir baax na ibnu borom xikam wax na ne ma nafaa al qalba shay'un mithlu uzlatin yadxulu biha maydana fikratin amul lu gën a jëriñ xol lu mel ni wéet boo xamante ne da nga ci doxee wéet boobu dana la yóbbu ci wéet ba doo lor te duñ la roor ci lu gën a bëri waaye xalaat bi tamit dana la yóbbee ci yegg ci xaqaayiqi kon aussi nu al uzlatu noppi ci lu dul njëriñ foog lenn ci guddi pour jëriñu ci yàlla waa ji ne woon na ku ne da ngaa bëgg xam-xam te da ngay nelaw guddi lépp boo xamal ne bokkoo ci ñu ko war a am sahirtu nawma taraktu nawma rabbi fi layaali li ajli ridaaka yaa mawla al mawaali gaañi ñi nga rawantee ci diggu guddi wal joo ak xiif boo xamante ne du la yóbbu ci doye di ba nga xamante ne yi nga bëgg ci jaamu yàlla doo ko def loolu mooy silaax yi nga xamante ne képp ku ci jàpp da nga mucc ci seeni xay te seen pexe yooyu lu bëri la bàyyi nee na wa axbathu ma fiha nag la amriya xirsuha ala hadi dunia daniata shumuha xiit bi ñu lay xiital ci àddina mooy gaaf bu gën a garaaw bi nekk ci pexe bakkan yi bayt la wa gurur duniaka allati tasaa laha daarun xaqiqatuha mataaun yadhabu ndax nee naa àddina bi luy dem di jeex la rek innama dunia fanaa laysa lid dunia thubutu innama dunia ka baytin nasajathu l ankabuutu yooyu yëpp waxoon nañ ci dars yi passé moo tax jarul jaaraat wa gurur duniaka allati tasaa laha daarun xaqiqatuha mataaun yadhabu walleylu faalam wannahaaru kilahuma anfasuna fihi tuaddu wa tuxsabu gis nga guddeeg bëccëg yi li fekk ñi ngi teglante suñ kaw rek ci màgget rek nga jëm li fekk ñi ngi teglante sa kaw ci jeex rek nga jëm dégg nga borom durée di wax na ko wax bu rafet inna al jadidayni ida massawlaya ala jadidin adnayaahu lil bila guddeeg bëccëg li fekk ñi ngi teglante sa kaw rek di méngoo sa kaw rek di dem ak a ñëw yow yaa ciy jeexee waaye ñoom ñi ngi fi ñu nekkoon rek moo tax wal leylu faalam wan nahaaru kilahuma anfasuna fihi tuaddu wa tuxsabu anfas yooyu ngay génnee nga xam ne ñeneen ci borom xam-xam yegg nañu wax ne mat na 124 000 ci bés nit dana ko nokki Cheikh Sukayri am na fu mu ko dajalee di wax ne yatanafasu l insanu kulla daqiqati min yëb ila xayin ata bi wifaaqi walqalbu yadribu kulla waqtin arbaan qaala al atibaa da bi gayri shiqaaqi nga xamante ne noxi yooyu am na ñu wax ne yoon yu yóbbu ci yàlla egg na foofu mat na 124 millions yoo xam ne yëpp dina yóbbu jàmbi ci yàlla am na yu ci leer nañ am na yu ci leerul waaye ñun yàlla may nañu bàyyi boobu doy nañu sëkk wa nahju sabili waadixun liman ihtada wa qad xaaba man yabgi wijaaji wa yatlubu moom kay xanaa dox ak jëf rek waaye yoon bu leer moom utatuñ ko waaye yooyu yëpp dafay dox ci yow pour yow nga jugee fi waaye yow balaa ngay jugee fi da nga fexe ba jiital dara wal leylu faalam wannahaaru kilahuma anfasuna fihi tuaddu wa tuxsabu tëbban wa jamiu ma xallaftahu wa jamactahu xaqan yaqinan bacda mawtika yunhabu loolu métti na nag dajale ba sonn rek nga xëy rek moomatoo ci dara mënoo cee soppandiku nga bàyyil ko gaañu lu baax lu ñu ci def ñoo ko moom safaan bu ñu ci def ñu en la ko ah lépp loo bàyyi gannaaw te dajale woon ko moom ko ñu ne yaa ko moom xam ne ci nga xam ne moom gi sax du dëgg da nga fiy jugee gaañ yi rekki ko séddoo ko def ko nu mu leen neexee ana kër yi séddoo nañ ko ana jabar yi séddoo nañ ko ana xaalis bi séddoo nañ ko ana oto yi séddoo nañ ko lu des dara boo fi dof loo ba bàyyi fi ay téere nag gars yi fi lañ koy bàyyi duñ ko jàng duñ ko fomp loolu moom moo ci gën a métti moom tax kuy dem jaayal sa téere yi rek Baye wax na ci tafsir bëriwul de Baye wax na ci tafsir wax yi boo xam ne ñu ko tuxale ci Ruuxul Bayaan mu ne bokk na ci woru xam ne bokk na ci woru xam ne ñi la war a doon say noonu lañ nga dajale alal bi sonn dajale alal bi bàyyi leen ko fi dem sa yoon
wa jamiu ma xallaftahu wa jamaatahu xaqan yaqinan baada mawtika yunhab gis nga doomu aadama bu dundee ba jugee fi lim jëriñu ci lim moom yëpp mooy lim jiital waaye loo fi bàyyi rek perte nga ko kenn taxaw na ci bàmmeel ne waaw yéen ñi tëdd fii nii mbaa leen seen borom dexal gis ngeen ko ne de buñ mënoon tontu danañ wax ne lu baax luñ jiitaloon fekk nañ ko fi waaye lépp luñ gaaw suñ gan lu bàyyi suñ gannaaw perte nañ ko ndax daf leen a wax ne lu bees fu ngeen dem fii de seen gannaaw dara beesu fi lu de seen jabar yi ngeen fi bàyyi takk nañ leen yeneen góor takk nañ leen seen kër yi ngeen fi bàyyi seen doom yi seddoo nañ ko te moom desetoo dara ci àddina li des yëpp àllaaxira la fekkee jiital nga lu baax yi dimbali la fekkee jiital lu baax moom yal na yàlla dugal ci yërmandeem gi rek te àddina li ci gën a foor yëpp boo xoolee ba xool fu muy jugee foorut borom xam-xam yi ñu ne lekk bi gën a neex mooy lem xam naa ci ñoom man moom lem gën a neex ci man moom turé yi tamit xam naa noonu yàpp a gën a neex ci ñoom ak ñeseñ mu ne lekk bi gën a neex mooy lem xoolal ci ab yamb la jógee mu ne naan bi gën a tedd mooy ndox te ku baax ak ku bon yëpp a ci yem yére bu gën a tedd mooy soie te ci ay sax la jógee waruwaay bi gën a tedd mooy fas ci seen jamono ba muy wax waaye lu di des ay wëñ la mun naa dawul benn garab léegi yow mi ci nekkoon nga dee mooy fas gaa ñi dañuy egg di ci rayante bànneex bu gën a tedd mooy sëy amul benn jigéen boo xamante ne day sax di mel ni meloon ku ñu wax ne kaay takk benn jeeg tegal la fi jànq nga bàyyi fi jànq bi dem ci jeeg bi nga bàyyi fi jeeg bi dem ci jànq bi wa in atawka fa qaalu innaha nasifun fa inna atyaba nisfayha alladi gabara li ñuy xencu lu ci gën a tedd mooy misk te dereet la boo xamante ne mi ngi jugee ci benn kéwél mu ne ku xalaatee noonu amul foo ko am na foo xamante ne waroo ko faa yeggale wa jamiu ma xallaftahu wa jamaatahu xaqan yaqinan baada mawtika yadhabu tabban li daarin laa yaduumu naimuha wa mashiduha amma qalilin yaxrabu mu ne taskare ñaan la kër boo xamante ne ay xéewalam duñ sax luñ fa tabax tamit yàgg ci ràpp la jëm loo fi tabax rek am na koñ yu bëri yooyu dem yoo xamante ne kër bi fa gën a ñaaw mooy bu fa gënoon rafet ci jamono oto yu gën a ñaaw léegi mooy yu gënoon rafet ci suñ jamono maam yi kon fil xaqiqa da war ngaa xam sax rafet mooy lan kon lii rafetam bi dafa aju ci jamono lii taaram bi dafa aju ci jamono war ngaa xalaat laaj sa bopp taar mooy lan yenn saa yi nit tëjoog néegam dafa jàpp ne bu amee xaalis rek kontaan mu am xaalis tëjoog moom ci néegam xool boppam dëggantaan gis ne moom kontaan war ngaa laaj sa bopp mbégte mooy lan ak lu koy maye yii yëpp mun nga ko ut naxee ko sa bopp nga jàpp ne soxla bi mooy kër mooy jabar bu rafet mooy oto mooy iPhone mooy airpod am nangam entre Apple Watch yooyu yëpp nga ut ko tëjoog moom ci néeg waaye nga gis ne yow kontaan mbégte lan la moo tax mu ne tabban li daarin laa yaduumu naimuha liñ tabaxoon yëpp ana ñu ko tabaxoon ayna man saadu wa shaadu wa banaw halaka alkullu fa lam tugnal ayna arbaabu alxija ahlu nuha ayna ahlu alilmi walqawmi aluwal ñëpp dem nañ waaye boo déggee ñun ñuy wax ne aarif du dee mooy ne bët bu set tey la bàyyi gën a dund ci ñun tey lañ ko gën a fàttaliku tey lañ gën a xalaat tey lañ gën a làcce yu sew waaw bàyyi ba si tabaski ni mu daan solo bàyyi ba weeru koor ni mu daan defee nangam te am na ñu bokkoon ak jamono yoo xam ne kenn tuddatu leen loolu lu zaahire la ci wane ne aarif du dee firi bu zaahire ci loolu ak yu bëree bëri moo tax tabban li daarin laa yaduumu naimuha wa mashiduha amma qaribin yaxrubu liñ ci tabax yëpp dafay ràpp léegi mu ne kon nag noonu la àddina demee déglul ma wax la li lay jëriñ nga ne ci mu commencé nag fasma hudiita nasihatan awlaakaha barrun nasihun lil anaami mujarribu saxiba zamana wa ahlahu mustabsiran wa raa al umuura biha taubu wa taxubu mu ne déglul xerawlul bu baax ay laay bire waxoon nañ ne laay bire mooy
mbir mu baax moo xam ne jëf nga ko jëriñu ci di ko jàllaleel keneen pour mu def ko jëriñu ci ndax mbaax mu dul jéggi waxuma ne bon na waaye gënut mu ne fasma déglul ay laay biir yoo xamante ne mi ngi jugee ci moom nee na ku baax la moo tax xasida bi dañuy delluwaat rek ci wax ne mun na am waxi Seydina Ali la woon ci wisar moom mu jël ko moo tax yenn saa yi nga gis mu génn nii def iltifaat uslub iltifaat del ne barru nasihun mun na am Seydina Ali la ci jublu koo xam ne nag jaxasoo naag nit ci jamono gësam leen ba xam ñëpp ñooy ñan xam nga nit ñi mun ngaa nekk di jaxasoo ñoom te xamoo leen waaye am na ñoo xam ne dañoo xam nit ñi mooy lu Cheikh Sukayri ji waxoon Baye ne ko jarabtu qablaka ixwaan alzamani fa lam ajid axan fi lixaa alayhi actamidu wa ma raaytu siwa man saara muntafian minni wa illa alaya saara yantaqidu amudduhum billadi indi li gayri madan bi gayri madan wa hum yaquluuna minhum jaani lmadadu Cheikh Sukayri dafa bind Baye xasida bu rafet daaliya ci mujj gi mi nankaan man Sukayri balaa yow nattu naa niti jamono nattu naa ñu bari gisuma ci ñoom lu dul koo xamante ne mbëggeelam óor na mbokkoom óor na ba nga xamante ne mun naa wéeru ci moom mu ne ko natt naa nitu jamono balaa yow waaye gisuma ci mbokk mu baax moo xamante ne doy na pour ma wéeru ci kawam li ma gis daal mooy koo xamante ne dafay ñëw ci man pour jëriñu kese moo xam njëriñu àddina bu muy ut ci man wala dara heure bi mu soxla njëriñ boobu nag mun na laa taggee lu ne waaye tagg yooyu njëriñ li bu amul tagg yooyu yëpp mun naa soppee ko ay saaga moo tax mu wax ko ci commencement bi walaa yaxurranka madxu man alayka gada yusni ma laysa fika bayna man shahidu fa qad yuaddu thanaau minhu fika hijan in lam yanal min kamali nafsihi yaidu mu ne daal leen laa gis nit koo xam ne daf may dikkal soxla pour benn xaalis bu ma ko jox wala lu ma ko jëriñ bu ma ko jëriñu mu ne man du ma kenn te mu ne lu ma gën a jaaxal ci nit ñi nag wa min aajib ixwaani zamani ara man istafadu jadan alayya qad ñi nga xam ne ñoo gën a jëriñu ci man sax ñoom ñoo gën a mujj bañ li ma am yëpp daa leen jox ñu ëlbatiku dem toog fële seeni ruq naan li ma am yëpp ñoom ñoo ma ko jox moo tax waa ji mu ne moom it yi muy wax nañ ko déglu ndax moom nattu na ñooñ jamono moo tax mu ne déglul ay nasiha yoo xamante ne ku baax ku mën a laay biire koo xamante ne nattu na nit jamono moo la koy jox saxiba zamana yàgg na fii ci jamono ànd ak nit ñi ànd naag nit ñi ak ñooñ jamono ànd naag jamono ak ñooñ jamono ba xam nit ñi ñooy jam mooy ñan te xam na mbir yi gis na ku yëkkatiku woon àddina yëkkati ko ba doxee dal ko gis na ku àddina doxee dal woon bañ jàpp ne du kenn àddina yëkkati ko gis na ku kenn toppatoon ñëpp topp ko gis na ku ñëpp toppoon ñëpp ba ko mu ne kon bu la waxee na nga déglu yal nañ yàlla jëriñ yàlla may ñu li ñu réeree yàlla nañ ko yàlla xamal yàlla méngoo ñu méngoo suñ mbir yombalal ñu def lu baax defalal ñu def lu bon jaay ma rasulillah subhanaka allahumma wa astaghfiruka allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim